naa fi may naanee sama xadara sama diine waaye xam naa ki ma doy ci pénc mi pour mu doxal ko parce que li ma xam ci politicien bii man jàpp naa ne sama sëriñ xamu ko ci moom. xam nga loolu sénégalais du ko nangu sénégalais dañ naan la non non sëriñ bi xam na lépp sëriñ bi nañ waxante dëgg sëriñ bi xam na lépp kenn du ko wax daf ci am ay politiciens yoo xam ne dañu jubul nekk ak ñun ñu xam leen ñu ne ci pénc mi di def ay scandale bu ñu demee ci sëriñ ba yaru la sëñ Bay Jaxate waxoon bu ñu demee Touba mel ni waa Touba bu ñu génnee Touba mel ni ay kooba te loolu mooy dëgg am ñoo xam ne comportement yanu yor ci kanamu sëriñ si bokk la comportement bi ñuy doxee ci pénc mi moo tax ma jàpp ne rupture bi am nañu daan utiliser sëriñ si di leen dugal ci vote bi pour taalibe yi voté leen te gëmuñu leen loolu moom yaakaar naa ne dina jeex li may xaar mooy président Diomaye Faye buy dem ci sëriñ si di wax ak ñoom jarul mu di ko médiatiser wala mu koy politiser soxla wu fa militant politiciens yu njëkk yi dañu daan dem ci këru sëriñ si wutuñ fa yàlla wutuñ fa ñaan wutuñ fa conseil ay militant lañ fa daan wut mooy dañuy dem lëngoog moom jege ko pour taalibe bi daanu ci yow voteel la moom yàlla dimbali na ko dem na ci askan wi falal ko boppam sans ñu gis ko ci wetu benn sëriñ kon loolu moo koy wan ne ko ñun sunu sëriñ si bu leen ko utiliser ci politiquement bu leen def ay bouclier politique da ngay dem ci terrain ba nga politique yi nga wax ak askan wi bu ñu la doyee boo leen doyee ñu fal la waaye bëgg ma fal la du tax nga ñëw di làqu sama sëriñ naan ma waaw ñun ñoo bokk tarixa bi maag yow wala maag yow ñoo bokk non ñoo bokk yoon wi jaru ko est-ce que jub nga est-ce que mën ngaa liggéey est-ce que am nga xam-xam bi ma fal la même bu ñu bokkee sëriñ te juboo duma la fal sëriñ bi bokkal ci xadara bi te juboo duma la fal ko o mën a doon juboo amoo xam-xam amoo compétence maag yow ñooy bokk xadara mais munoo yor réew mi duma la fal loolu ku ma ci mere sa affaire la bokkuma ak yow tarixa waaye jub nga mën ngaa liggéey dama lay fal loolu la ñu yàlla sant te loolu mooy maandu te sëriñ gis nga maandu du noppi maandu mooy ku nekk ki nu war a xañ ñu xañ ko ki nu war a jox ñu jox ko te ku jubadi dañ ko war a xañ ki jub dañ ko war a jox ñu jox ko kon jàpp naa ne loolu war na ko réussite muy dem ci ñoom di fa wut ñaan conseil doy na bum ko médiatiser bum ko politiser